asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba Ngagne Demba Ndiaye maa ñëwaat yóbbulu ngoon si di ñaanal nag waa Ndiayène Farba yëpp afiya di wax ne àddina daal nit day def ndànk te itam loolu su amee da ngay xam ne mbir yàlla la li tax may wax loolu mooy dafa am benn dëkk boo xam ne bii dañuy toog ba yàgg buur bi ci boppam benn oto bi mu yoroon daal di paan bi oto bi paanee ñu def déclaration ci tund wi yëpp ne ku ko mën a réparer daal buur dana la defal lu rëy ñuy wër mécaniciens yi ba ñëw ci ku mel ne maam Abdou Lakor mënu leen moom mën na koo defar ñu daal di jël oto bi jox ko maam Abdou lu nekk mu daj ko ci oto bi mënut a fexe ba tàkk ba am benn bés rek maa Abdou ubbi kapotu oto bi di defar benn waay jógee fële sol costume bu rafet ñëw fekk mu taxaw mun na ko sëñ bi mun na ko yow de damaa gis nga sonn ci oto bi lool mun na ko waaw mun na ko mën naa laa dimbale maa Abdou xool ko ci kaw bi suuf na ko yow xamoo lii sa costume bu rafet bii yow crayon ak bi nga xam yow xamuloo oto jàllal fële waaji na ko mun na ko waaw waaji daal di arrière taxaw rek di seetaan maam Abdou bi maam Abdou sonnee nag na ko waa sëñ bi kaay parce que yow mii dafa mel da nga ci am xam-xam kaay waaji daal di ñëw daal di sumeeku bi mu sumeekoo teg costume bi fële dugg ci oto bi defar ay fil xëcc ay boulon na taal leen oto bi ñu taal oto bi tàkk maam Abdou nag kontaan ne lii de xaw ma fu ma koy waxee kon day man am naa ndam lu rëy te dañ ne woon comme que oto bi ku ko defar buur dana la sargal xaar ma yóbbul ko buur maam Abdou daal di taal oto bi yóbbul ko buur woote ndaje mu rëy pour ñu sargal maam Abdou ci jaloore bu mu def maam Abdou daal di ñëw daal di woo Coro Sow daal di woo Buri Ñang woo Ndey Ñang daal di woo it nga xam ne kii mooy Sidi Ñang woo ay mbokkam ak ay jigéenam ñëpp toog buur nag na maam Abdou mii dañ koy delloo njëkkal parce que sama oto bii mu réparé te waxoon naa ku ko defar danaa la delloo njukkal danaa la sargal kon nag nañ ko sargal buur na nag waaye bala ñuy def dara nag dañ koy jox nag maam Abdou mu jël kaddu gi wax naka la defaree oto bi maam Abdou daal di firi ay drame taxaw oto bi kay bi ma xëccee capote bi ma xëccee fil bi ma xëccee frein bi lu nekk mu wax rek ne noonu la def ba defar oto bi jékki-jékki rek waa ji nga xam ne ji moo soloon costume bi te defar oto bi na ñëw xeet daal di taxaw ci wetu maam Abdou na bóoru mun na ko du maam Abdou mi moo defar oto bi man mii di sa conseil technique man maa defar oto bi gars yi na ñu ne waaw ñu bëgg a songu waa ji bëgg koo dóor maam Abdou na leen béy leen buur mun ko ay la yëwan waa ji moo defar oto bi sonnoon naa ci lool mu ñëw fekk ma fa man ko yow xamoo dara gannaaw go ma bay ko mu def ay débat mu def ay mbiram daal oto bi tàkk buur na mun na ko waaw mun na ko kon nu ñuy def ma ab na ko kon kay di ngeen may sargal xanaa moom mi ngeen ko war a sargal buur nag ne mbooloo mi mbir am na man dama yaakaaroon ma ab doo ko defar ak dara yi muy firi ndekete defarul dara waaye nag kii taxaw nii sol costume danaa ko sikk sama conseil technique la waaye mosuma woon a xam ne moom am na xarañte bu toll nii ci wàllu oto mbir mi nag nekk coow ci dëkk bi maa Abdou li mu def ndax rafet na wala rafetut est-ce que dafa waroon a ñëw ci buur na ko man ci sama bopp diwoo ma dimbale ba oto bi baax wala wartoon a def noonu waajiit est-ce que dafa waroon a moom it ñëw ci boppam rek toog bañ a xawi sutura maam Abdou coow li na kur ci dëkk bi yéen waa Ndiayène Farba ku ci nekk nag moo xam nu mu gisee coow loolu waaye loolu daal laa indi woon ci yóbbal asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen ñaanal afiya jërë ngeen jëf ba suba incha allah.